asalaamaaleykum maa ngi leen di gërëm di leen sant di présenté wu man maa tudd Mbaye Sarr dëkk Pointe Sarène nekk coordinateur bu CLPA bu Sindia Sud. CLPA nag moom mooy conseil local de pêche artisanale mu regroupé juróomi dëkk yooyu mooy Mbaling, Warang, Nianing, Pointe Sarène ak Mbodiène. Donc man maa nekk coordinateur bu CLPA bu Sindia Sud. géej li ma ci dugal mooy dama juddoo Pointe Sarène fekk sama papa di dem géej man si sama jom boppi tamit jàng naa école tuuti mais bi may jàng école aussi tamit comme ni ki doomi mool yëpp su vacances mosaan jot damay ñëw di ànd ak sama papa géej ba bi ma bàyyee njàng mi nag ci laa continuer di dem géej fekk géej encore tamit jaaxalatuma ndax damaa juddoo ci géej yaroo ci géej xaw ma lu dul géej kon bi ma jógee ci école rek damaa dal di continuer mën a dem géej ndax avant may jóge école sax fekk mën na ma capitaine gaal. li ma dugal ci CLPA mooy CLPA ci boppam dafa nekk maanaam comme géej dafa nekkul maanaam compétence transférée léegi bu njëkk ba boo xoolee bi ci biir maanaam état da doon décider boppam rek mais léegi nag moom ci boppam bi mu xoolee ba xam ne ay décision yu bëri yoo xamante ne da ko doon jël ci wàllu mool gi loolu daawul dox parce que mool yi daawuñu ko approprier léegi nag ñoom seen jëw bopp ñu créé lu ñu tuddee CLPA. mais nag CLPA avant mu doon am dafa fekkoon fii ay CLP ñu ne communauté locale de pêche communauté locale de pêche yooyu nag ñoom ñoo amoon ci suñu dëkk yu ndaw yi léegi nag ñoom ñoo doon jël ay décision léegi nag bi CLPA amee nag ñoom seen jëmu bopp ñu gis ne CLPA moom mooy maanaam yore kaddu goo xamante ne bi dafa boole lu ñu tuddee cogestion entre mool ak administration loolu moo tax bi ñun suñu jom bopp ñun ñu dugg ci CLPA pour gën a mën a waxal maanaam suñuy mbokki mool mais en même temps aussi tam gën leen a mën a fekkeel daal li nga xamante ne lii moom mooy décision ya ca kaw. njëriñu CLPA bëri na mais nag xëy na ñu tànn ci ay quelques njëriñ rek CLPA maanaam tey ñun li ñu yore. CLPA dafa nekk façon ñaari CLPA ñun li ñu yore CLPA terroir la tudd boo gisee CLPA terroir am CLPA métier am CLPA terroir mooy CLPA boo xamante dafa regrouper ay dëkk ndax ci biir présentation bi wax naa leen ne CLPA terroir bi mu ngi nekk juróomi dëkk wañal naa leen ko muy Mbaling, Warang, Nianing, Pointe Sarène ak Mbodiène loolu CLPA terroir la mais day permettre maanaam décision yoo xamante ne yi maanaam jël nañ ko ci Pointe Sarène dafay valable pour Mbaling, valable pour Nianing, valable pour Mbodiène parce que dafay nekk loo xamante ne lii maanaam même type de pêche bi ñaareel moom la ñu yomb di def donc décision yuñ ci jël wala loo xamante ne lii xool nañ ba xam ne lii daal lu war a mën a defar géej la ñu jël ko ci benn dëkk presque boo xoolee day valable ci dëkk bu nekk. deuxièmement dafay permettre mool yi seen jëmu bopp ñu gën a jegeyaatoo ndax conflit du mën a ñàkk aussi tamit beneen bi mooy tey ak maanaam immatriculation yu bees yi tey CLPA ci exemple tey bu fekkente ne dafa am benn gaal goo xamante ne bii dafa réere Pointe Sarène ñu bind poste contrôle Pointe Sarène mën ngaa woo le coordinateur de Joal wax ko woo le coordinateur de Mbour wax ko woo le coordinateur de Sindia Nord wax ko bu ko defee gaal googu bu fa teeree rek coordinateur bi ci boppam dañ ko koy dal di yëgal ne am na gaal bu jóge Pointe Sarène goo xamante ne gii teer na fi wala dafa réeroon teer na fi léegi ñu yëgal ko le coordinateur mu fexe ak maanaam filiation yi nga xam ne ñoom lañ fekk ci gaal gi bu ko defee ñu mën a fexe ba nga xamante ne bii boromam da koy kii mën naa wax daal CLPA daal dafa gën a lëkkale daal mool yi ba ñoom seen jëmu bopp daal vraiment
problème bu mën di am ci seen biir daal dinañ ko mën a defar parce que am na ay président commission conflit commission surveillance ak yëpp da ciy am donc loolu yëpp dañ ciy liggéey pour maanaam gën a defar diggante mool yi te si seen biir pour daal yenn problème yi daal bañ ci jàll ay justice mbala leneen daal doole bi mu am mooy CLPA dafay doole bi mu am foofu mooy maanaam mool yi ñoom ñooy dajaloo parce que dafa am lu ñu tuddee ICC instance de coordination et de communication mooy ICC léegi les membres des ICC yooyu nag ñu ngi leen di tànnee ci kuréel yi maanaam exemple mool yi tànn ñaari représentant balaa ñett ñu représenté leen ci ICC ba mareyeurs yi la même chose femmes transformatrices la même chose alleurs yi la même chose les porteurs la même chose ak encore yi tamit ñi nga xamante ne yi ñoom ñooy les autorités locales comme chef du village yi ñooy dañ ci am ay représentants bu ko defee loolu dafay permettre maanaam décision booy jël buñ ko waxtaanee ci ICC ba ka nga xamante ne ki moom moo représenté maanaam kuréel boobu day mën a dem waxtaan ak ay nitam xamal leen ne décision bi jël nañ ko jël nañ ko loolu dafay permettre maanaam information bi di gën a jàll ci base bi daal te loolu bu njëkk ba daawul am. bon jéego yi ñu jël ci yooyu mbir moo di ne déjà jën ñaareel dafay jaay boppam premièrement bi CLPA fexe na ba lu ci bari ñuy traité jën wi ci norme yu gën a baax am na benn projet japonais boo xamante ne bi dafa ñëwoon ci li ñu tuddee maanaam hygiène qualité ak écolabellisation projet boobu CLPA ci la jaar ba tabax benn quai de pêche moderne au niveau de Pointe Sarène mais nag Sindia Sud la comme Sindia Sud la nag léegi déjà il faut que mu am ci benn dëkk boo xamante ne bii dañ ko fay tabax parce que comme juróomi dëkk la mais li nga wax noonu c'est pour valorisation produit yi moom moo tax ba quai de pêche boobu jóg ndax li tax mooy maanaam jën am na noo koy traité jën woowu dootul mën a am valeur donc loolu CLPA taxaw na ci lu ci bëri tey mool yi maanaam defal nañ leen ay formation surtout lu mel ni tey yaranka ñu bëri ci ñoom sànneetuñ ko ci suuf lu bëri ci ñoom dañ koy def ci ay mbuusi plastique yoo xamante ne yii maanaam pour maanaam conserver mucus bi nga xamante ne bii moom moo nekk ci yaranka bi en même temps aussi tamit mool jàppatul yaranka dóor ko pokaar bi bët yi toj ak yooyu yëpp c'est pour maanaam valoriser produit boobu loolu nag permettre na maanaam peut-être maanaam produit yi maanaam bu njëkk ba mool yi ma toogal nii xam nañ ko kilo yaranka da doon jar ay 200 francs 300 francs ba gën jàbbari ay 500 1000 francs mais dem nañu ba kilo yaranka dem ay 3000 4000 ba 6000 loolu yëpp maanaam ci traitement produit post capture bi loolu moom moo ko waral te lu ci bëri CLPA moom moo ci dox pour maanaam gën cee former mool yi ndax ñoom itamit ñu fexe maanaam produit bi am hygiène ak qualité bu ko defee nag mu am valeur marchande boo xamante ne bii vraiment loolu aussi gis nañu ne loolu aussi bokk na ci li nga xam ne CLPA def na ko entre mool yi ak ñi koy jënd waa xam nga loolu dafa nekk entre état ak borom usines yi dafa am loo xamante ne lii CLPA ñi ci nekk comme maanaam ñi ci mel ni ñun ñi maanaam ay acteurs lañu yoo xamante ne ñun ay mool lañu ñun mën a wax mooy ñu wax ak état parce que ñun dem nañ si ba di wax état ne est-ce que ndax mënuñu woon di homologuer prix yi homologation boobu mooy exemple am na benn réunion boo xamante ne man jël naa fa parole direction la nekkoon man wax naa fa ne ndax maanaam tey exemple jën yi nga xamante ne moom mooy dem bitim réew comme jën yi ngay wax nii bu ñu jëlee exemple poulpe tey bu ñu waxee ne ouverture gerte jot na dinañ annoncé ne kilo gerte nangam lay jar ren mais pourquoi pas léegi saison yaranka buy jot état mën a taxaw wax ne maanaam yaranka nangam lay jar ren loolu ñu ngi ciy xeex ñu ngi ciy wax mais ba tey
vraiment amaguñ ci satisfaction li nga wax ni lu am la mais tey ñun wax rek lañ ci man wax jox état mais état peut-être moom moo mënagul a forcer maanaam usine bi ci moom ci boppam ñu homologué prix jën yi nga xamante ni ñoom ñooy dem ci réew. quant à beneen jën wi nag muy les espèces pélagiques muy lu demee ni que ay yaboy ak affaire yooyu déjà bon marché am dafay varier maanaam comme ni nga xamante ne bii noonu lay ñëwee ndax yii saa nga dégg ne Mbuur tuur nañu jën wala Joal tuur nañu jën léegi ki nga xamante ne kii dafa am jën ba jën woowu tey jii ñu war ko tuur jën woowu boromam mënatu la wax ne nangam lii lay jaar par force parce que daf ci am jën yoo xamante ne yi mënoo homologué seeni prix mu ngi aju ci maanaam bu néewee mu am njarte bu mag mais su baree aussi tamit prix bi obligatoirement il faut que mu wàcc léegi nag yow li nga laaj nii bon peut-être loolu ci jën yi nga xamante ne yi maanaam ñoom ñooy dugg avion yi di dugg bateau ci yooyu la ñu ko mënoon te ñu ngi siy def suñu kéemtalaay kattan pour état man cee jàpp entre mool mi ak usine bi mais ba léegi vraiment amaguñ ci satisfaction à 100%. loolu daal man moom laa xam ci loolu moom. jàngat bi mooy maanaam géej gi saturé na maanaam tey boo gisoon tey Pointe Sarène tey boo fi woññoon lu mat 40 gaal yaakaar naa ne du ko ëpp bu ma jëlee exemple ci dëkk bii ma nekk te gaal gu nekk li nga daan ser daawul ëppoo ñaar fukki mbaal mool yaa ngi nii di ma dégg maa kële ñoo bokkoon gaal donc boobu temps matériel bi bari na bariwul ba pare encore yi tamit mool yi bariwuñu noonu état man naa wax ne loolu xëy na am na lu mu ci def muy maanaam bu njëkk ba prévoirul woon pour maanaam affaire rareté bi nii dafa xalaatoon pour naka lañ koy jaayee mais xalaatul woon naka lañ koy yaxanale donc biñ demee dem ba gis ne gaal yaa ngi yokku marchandise kii produit baa ngi wàññeeku ci la ñu indi lu ñu tuddee cogestion gestion durable des ressources halieutiques yaa ngi dégg te loolu nag li gën a waral loolu mooy ay métiers yu bëri boo xoolee ba ci biir ñoom seen bopp dañoo bàyyi métiers yooyu ñëw ci géej ndax tey am na ñu bëri ñoo xamante ne ñii dañ daan béy su mbéy mi jeexee dañu obligé ñëw ci géej ñenn ñi jàng ba seen njàng am fu mu àgg amuñu ay place ñu mujjee ñëw ci géej léegi nag géej dafa nekk loo xamante ne lii maanaam dañ ko libéré kenn ku si nekk boo amee sa njëgu gaal rek nga ñëw jënd gaal tëmbal si géej léegi nag métier la moo xamante ne mii maanaam comme ni ñu ko mën a waxee daal ku jàpp si te ñi jàpp Sénégal nag xaw a bëri ñi jàpp Sénégal xaw a bëri loolu moo waral ba géej gi saturé ba dëkk boo ci daan fekk lu mat ay 30 gaal 40 gaal wëñal ay 100 200 gaal kon nag bu yàggee day kii léegi nag fu ñeen fukki mbaal doon jàppe gaal ba mu fees léegi nag il faut nga am fa ñaar téeméeri mbaal donc tey boo duggee tey ci géej gi pour am foo teg mbaal sax lu jafe lay doon parce que tamit pour nga am produit boo xamante ne bii bu la war a mën a satisfaire il faut nga am quantité bu bari ci ay mbaal léegi fan la jën woowu di noppali ko deuxièmement ci nouvelle technologie yi bon def nañ fi ay repos biologique ci poulpe def nañ ko ci affaire yu symbiome mais bu loolu amee poulpe boobu dañoo mujj obligé di def ay ndaal ay vase yoo xamante ne yi c'est dans le cadre de la gestion durable des ressources halieutiques mais c'est pour fixer un peu maanaam yaranka bi ndax yaranka dafa nekk jën woo xam ne daf fi doon jaar di dox di dem ñu doon ko napp nag à peu près ay 3 mois 4 mu jaar fi dem bon léegi nag yaranka ñu fexe di sóob ay ndaal ci géej pour ndax yooyu tey mënoon a fixer yaranka bi muy poulpe boobu ndax mu mën fii taxaw di fi nen te mu am benn particularité nag ci yaranka nga xamante ne yaranka
nekkul jën woo xamante ne bii wu neex a xam la wu neex a xam la parce que yaranka buy soog a juddu du nekk jënu suuf jënu kaw ndox lay doon du nekk jën bu démersal côtière mais jën pélagique lay doon espèce pélagique lay doon yaranka bon mën na nen lu mat ay 10 000 œufs benn bu ci nekk mais nag il faut que yow nga xam ne yaranka jën yépp ko bëgg donc 5% moom moo ciy dund léegi nag day nekk espèce pélagique di ànd ak ndaw mi ba heure boo xamante ne bi am na maanaam diisaayu mën a dem suuf kii ci lay mën a donc yaranka mu ngi màgg 5 grammes par semaine donc loolu nekk loo xamante ne lii maanaam particularité yaranka la yaranka aussi tamit nekk jën woo xamante ne bii période de kii am durée de vie am 2 ans rek la ak nu mu mën a toll day dee ba pare teg si moom ci jëmu boppam heure fécondité am bu jotulee léegi bu fekkee bu góor bi ak bu jigéen bi dañoo sëy léegi bu jigéen bi dafay denc liquide bi nga xamante ne bi moom la ko bu góor bi injecté léegi bu waxtu wa jotee moo koy injectel boppam mais bu góor bi bu xesee ba sëy day dee bu jigéen bi bu xesee ba sëy it day dee waaw loolu aussi tamit particularité la ci yaranka ci poule donc loolu ma wax leen ko ci poule bu ñu sëyee ba pare bu góor bi day dee bu jigéen bi day dee bu jigéen bi nag mën na nen ba pare dem uuf ay nenam mais man nay yaram wi mën nay dagg di dagg ba bi nga xamante ne bi lay tostan boobu day fekk yaay ji heure bi muy parce que bu xesee ba sëy dootul lekk waaw parce que dafa am benn genre sidit bu nekk ci bopp bi boo xamante ne bi bu sëyee sidit boobu dafay dog donc bu jigéen bi dootul lekk bu góor bi dootul lekk mais bu jigéen bi dina am temps boo xamante ne bi dina mën a nen ci ay nenam ba balaa muy màgg ak moom donc loolu moom mooy particularité yaranka léegi nag balaa moo am doole nag bi nga xamante ne bi dafay nekk maanaam espèce démersale côtière mën na nekk espèce pélagique lu mat ay 6 mois toujours ñu ngi koy wax parce que bateau aussi tamit dafa am benn particularité bateau boo gis ñaareel dafay am jën woo xamante ne bi moom la soxla am bu mu soxlawul da koy mbaal tuur ko ci géej bi mu soxla rek lay jël ñu rewul ak ñun suñu gaal yi déjà ñun dañ doon waxtaan ci problème mu maanaam pêche artisanale mais pêche industrielle boobu nga wax noonu lu yàq géej moom moo ci ëppale ndax li ko waral mooy comme ni nga ko waxee nii bateau su mbaalee ba pare boo ko jubee à 100 mètres ba muy tuur jën yi nga xamante ni ñoom la soxlawul da ngay waaru te aussi ñoom du ñu respecté maay yi nga xamante ne yi ñoom lañ leen liilu donc léegi ñoom ñooy gàttandu jën yi ci kaw mais en même temps bu ñu leen mbaalee li ñu soxla la ñuy jël li ñu soxlawul duñu ko jël donc ravage boobu lu ci ëpp tey benn bateau mën naa ravager loo xamante ne li nekk ci ay pirogue Pointe Sarène yëpp mënuñu ko ravager ci benn bés donc loolu bateau lu yàq géej mooy premier mooy dernier waaw léegi nag li nga wax ni ci affaire yu yàqal bi parce que aussi tamit bu ñu waxee ne géej gi xat na on est obligé ñuy dem ba nga xamante ne bii yenn mbaal yi di fokk ñuy kélle fokk ñuy gën a dem ci kaw yooyu nag léegi bateau yi da ngay dem a dem ba yenn saa yi da ngay xaw a bokk ak ñoom zone ci biir bokk ak moom zone boobu nag lu ci ëpp moom la ñu ëppoo li nga xam ne moom parce que gàlloo ci amul limite bu ñu leen limité mais bateau yi dañuy wax ay 6 maïs ay 8 maïs affaire yooyu bateau yi dañ leen di limité à partir de foofu ba ci tefes mais da nga ciy gis ñoo xamante ne ñi parce que loo gis am na ñoo xamante ne ñi maanaam ñu jubadi lañu ñooñu mën na noo ñëw di wàcc foo xamante ne fii sax zone interdite la donc loolu yëpp dafay am loolu moo ëpp li nga xamante ne lii moom mooy indi yàqu-yàqu bi nga xam ne moom la bateau yi di yàqal mool yi te ñun jooytu nañ ko nag comme ni nga ko njëkk a waxee ci problème mu prix yi lu si nekk rek parce que ñun tam ci acteurs yi lañ bokk fa lañ jóge ñun ay gaal lañ yor kon nag ni ñu yàqale ñëpp noonu lañ ñuy yàqale waaw jooytu bi de moo di ne
premièrement maanaam lu xew di njàmbat muy problème mu Covid 19 bii Covid 19 bii ni nga xamante ne bii noonu la ko état géré d'accord ma ci à 100 pour cent ndax li tax bu ñu xoolee maanaam tourisme bi transport bi ak yeneen secteurs yi ni nga xamante ne bii noonu la ci état bi fulaale maanaam ndimbal ya defewu ko ci mool mi or que mool mi wax naa ci benn interview boo xamante ne bii mool mi mu ngi commencé yëg Covid bi ci jamono bi nga xamante ne bii boobu lay sog a feeñ muy 2019 ndax li tax tey jii les poissons nobles yi ma la wax nii ñoom bitim réew lañ koy jaay léegi tey wax nga ma léegi ne jën wi maanaam bi julli gi di jub si jën wi wàcc na lan moo wàcc jën wi mu ngi commencé wàcce ba ñu yégee ne Chine am na Covid 19 bi jën yi doon dem Chine parce que tamit jën yi nga xamante ne yii mooy li ñu wax les céphalopodes ak les gastéropodes muy jën yi nga xamante ne ñii amuñu deret li ko dalee ci yaranka yérede tuufa yéet lu ci ëpp asiatique yi ñoom ñoo koy jëfandikoo ñoom ba ñu yégee Covid bi ñu tëj seeni dëkk wax naa la fii léegi ne ceebu yaranka wala ceebu tuufa kese bariwul li muy am Sénégal donc lan moo doon tax jën yooyu am valeur marchande mooy maanaam li mu doon dem Asie bi waa Asie tëjee léegi jën woowu tey foo daan jaayee paanu tuufa 30 000 te mool yaa ngi may dégg mënatoo ko jaay sax 10 000 francs ay 7 000 8 000 lañ lay fay te même frais yi ngay def essence bi nga daan jënd moom ngay jënd njaba bi ngay jënd moom ngay jënd dépense bi nekk sa kër yi tamit dara wàññeeku ci waaw est-ce que ndax loolu si jëmu boppam état warul woon a mën a xam ne déjà ni mu laalee tourisme bi ñu tëj aéroport bi ba kenn dematul kenn ñëwatul noonu la laale encore itam économie mool yi léegi ñoom état ci fin bi lan lañ def ñu génne 1 milliard génnewaat beneen milliard ci beneen kii bi nga xamante ne bi moom lañ doon joxe ay bor ñu ne 2 milliards yooyu moom la ñu buggal lebal mool yi kon ça veut dire que ñoom état jëlul décision parce que tey boo xoolee ci tourisme bi képp ku ci doon liggéey rek am na lu ñu la subventionné mool mi liñ ko jox dañ ko koo lebal mu war koo fay ne boo koy fay dañ koy wàññi ba mu def 3 pour cent mool mooma tey kon ça veut dire que état boolewu ko ci 1000 milliards yi nga xamante ne yi ñoom lay jox donc loolu aussi tamit nekk na loo xamante ne lii vraiment lu jar a wax la lu jar a wax la tey mool yi tey jii képp koo xamante ne kii tey yor nga gaal di dem géej li ngay tal mooy dépense heureusement nag boobu bi nga xamante ne bii boobu la ñu joxee dund gi maanaam maasale nañ ñëpp jox leen mais tey ci biir maasaloo boobu am na ci ñoo xamante ne ñii dañoo yoroon ñetti gaal ñeenti gaal ñooñu duñ leen boole ci cas social yi ñi nga xamante ne yi ñoom ñoo RNI bi fi amoon nga xamante ne dañ doon dimbale néew te doole yi ñooñu ñoo am ay kit complet mais ñi nga xamante ne ñi nag ñooñu seen jow bopp bokkuñu woon ci RNI bi mais ñooñu état jàppalewu leen dara te pourtant ñooñu aussi tamit boo xoolee ba ci biir ñoom ñoo gën a sonn fi mu toll nii ñoom ñoo gën a sonn fi mu toll nii xëy na ci ndimbalu yàlla am na ci ay bonne volonté yoo xam ne dëkk nañ ci suñu dëkk yu ndaw yi def seeni cotisation def seeni aide tey jii tey fu mel ni Pointe Sarène ñu ngi ciy gërëm waa SAPCO gërëm ci Sow Omar Sow ak bon peut-être ñeneen doomi Pointe Sarène ak encore yi tamit bon commune bu Malicounda am na loo xamante ne lii dimbale nañu
ba nga xamante ne xaw nañoo combler tuuti gap boobu au niveau de Pointe Sarène fexe ñi nga xamante ne ñii état joxu leen ñu fexe ñooñu encore au moins tuuti ñu dimbale leen or que ñoom seen jëw bopp xam teniruñu compte xamuñu ne sax maanaam ni nga xamante ne bii noonu la laale tourisme bi lu ko law la laale pêche bi te pêche nekk loo xamante ne lii ñu bëri dañ ko yaakaar tey pêche bu doxulee transport du dox commerce du dox leneen du dox pêche ñi ci yaakaar dañoo bëri parce que ñoom mënuñu calculer au moins ñi nga xam ne ñoom ñoo yaakaar ci mool jën bu xasee ba wàcc mool mi jeexal na ci tojkat bi glacékat bi transporteur bi ki koy waas ñëpp laa lay wax nii ca jën wala ñu yaakaar dëkk bu ci man di nekk laa lay wax nii géej ga bu doxulee bitik ya duñu dox oto ya duñ dem ci gàttal waaw donc pêche li mu boot amul benn secteur bu ko boot amul kenn koo xamante ne kii di nga fi jóge fii nga béy Saalum am foofu loo xamante ne lu mat une tonne gerte ba nga maye ci ab ñaari saaku gerte balaa ñett déedéet mool mooy dem géej ñëw maye ci ba pare nag nit ña di ca commencé liggéey ba ca ka koy lekk kon njëriñu mool état da koo war a xam ba gën koo jàppale ndax moom ci jëmu boppam mu mën a firi ndax ñi yaakaar ci moom dañ bari ñiy liggéey ci wàllu jën gaal yi tey jii seen njëriñ ñi muy jëriñ sax ñooñu xamuñu sax gaal ga xamuñu sax borom gaal